su ma gisee vidéo Maître El Hadji Diouf dama koy déglu juste pour ree. mais ça suffit ça suffit ça suffit. wax ji bon dëkkul fa mu jëm fa mu jógee la dëkk. xale nag buñ ko nee bisa ngi ci bisi day defe ne tabaski la. da ngeen ni yéen deret ngeen soxla. non dëkk la deret. ah loolu la Sonko wax de. ah lu tax nga wax loolu maître. wax ji bon dëkkul fa mu jëm fa mu jógee la dëkk. Maître El Hadji Diouf amul programme. Maître El Hadji Diouf dañ koy yónnee dañ koy activer pour mu ñu sonal nit ñi pour mu ñu distraire nit ñi. yow El Hadji Diouf billahi lazi la ilaha illa huwa barkeb alquran lii ma la wax bëccëg mi ngi fi ñëw xale nag buñ ko nee bisa ngi ci bisi day defe ne tabaski la. xale boo ko nee bisa ngi ci bisi mu foog ni tabaski la daan nañu wax naan waxi mag dina yenn waaye du fanaan àll mukk dolli ci nañu gune di nga yéeg ci kaw garab di séentu doo seen li mag bi toog ci keppaar gi di gis ñu ni kon de mag mat naa bàyyi cim réew waaye nag ban mag ku mel ni Maître El Hadji Diouf doon benn genre comédien boo xam ne man moom personnellement saa yu mu amee envie reetaan rek moom lay seetaani te noonu laa ci bëree ay morom nag. donc je reviens je vais déposer et je reviens. ça veut dire comédien la. mënoon na dem ñoom saa neex jël ko sax benn yoon comme ça mu jeex parce que je suis sûr que Maître El Hadji Diouf film théâtre bu mu dugg série bu mu dugg série boobu série succès lay doon parce que wax yi reetaan loolu rek lay wax. baal ko tëj bu dee doo jàpp yow yaay jur ci gëléem namb ci mbaam say mbokk say jabar say doom say maam say baay say ndey torox nga leen. man il m'arrive man dama mës a mer ci Maître El Hadji Diouf lu mu may wax yàlla xam na ko yonent bi xam na ko damay su ma gisee vidéo Maître El Hadji Diouf dama koy déglu juste pour ree. juste pour rire. maanaam rien de sérieux jàpp naa ni fi ñu toll ni amul dara lu gën a jafe jàppee Maître au sérieux donc ñoo ci bokk yam yow mii di seetaan vidéo bi sax da ngay seetaan Maître juste pour rire lan leneen la ñu mën a jëriñ. donc vous avez vu le sabotage dont je parlais. vous avez vu. attendez un instant. nous allons déposer. Maître Diouf violé. Maître Diouf violé. Maître Diouf violé. dégg naa ñu ne dañu dem ci conseil constitutionnel. pour laaj ko di ko ndax mën nañoo wote ay récépissé ay carte joni joni ay vite fait ay carte scolaire ay carte manette prata merci à vous kay Maître au moins di nga ñu permettre ñu évacuer stress Maître dem nañ ba sooy wax lu ñaaw sax nit ñi dañ lay reetaan c'est vrai que sama génération bi on aurait aimé am ay mag yoo xam ne ay modèle la ñuy doon waaye ku dul xalaat boromam moom ndax dina xalaat ay doomam ak image bi mu leen di jox man de su ma naree dund ba am yenn at yi te kenn du ma jox cër yàlla bu ma dépassé la trentaine. dëgg moo métti dëgg yi ma leen di jox ni may def Sonko ni may rendee Sonko may rendi chaque jour moo leen di bëgg a ray. maître yéen seen i bagage daa mel ne da ngeen war a commencé takk valise yi de waaw fale daa mel ne xëtu Sonko moo fay xeeñ de non pas rebelle mais Sonko yéen Sonko di wuji audience rek mel ne mais leeral leen dossier bi. wax ji bon dëkkul fa mu jëm fa mu jógee la dëkk. mais leeral leen dossier bi Macky Sall ñëw du am troisième mandat gagné affaire yi. wax ji bon dëkkul fa mu jëm fa mu jógee la dëkk. mais dama ni dossier yi bu leeree Macky Sall ñëw def troisième mandat gagné affaire yi. Maître Diouf violé. Maître Diouf violé. Vous avez vu? Je suis très content. ñu bëri dañuy naan Maître wérul et pourtant si péng la def daa fekk ni li ko jaral moo ko jaral rek problème am mooy mënul nangu ci xolam ni li Sonko am may ko boppam Sonko sàkkul boppam te nattu bii yàlla teg ko mu doon yaakaaru toute une génération tegu ko boppam maanaam taal bu yàlla taal soo ko jéemee fay par force yooyu yaay mujjee tàkk jëppeet. Sonko lu mu defal Sénégal fenn ak rey. wax ji bon dëkkul fa mu jëm fa mu jógee la dëkk. ma topp ci ginnaaw yow da nga may yow ku yemaate man may avocat international nekk ministre mosul dégg ministre def 10 ans député mu ngi soog a dégg député ba may nekk ministre mu ngi école ba may diriger grève yi université mu ngi raam ba may nekk El Hadji Diouf actuellement nii El Hadji Diouf moo ne ci kaw sondage. loolu moo war a tax nag Maître nga xam ni jamono jii amoo fi morom bu ñu seetee Sonko war na laa mat doom c'est à se demander Maître lu waral lu la jaral ci kaw suuf nga wàccee sa bopp à ce niveau ba tax kenn du la seetaan ndax xam-xam mais juste pour ree li ngay wax Sonko yëpp metteetul kenn lépp ay ree la ñuy def saaga yi nag moom yaa ko waxal sa bopp wax ci bon dëkkul fa mu jëm.
da ngeen ni yéen deret ngeen soxla. non de kenn wax deret. ah loolu la Sonko wax de. day fen wax ji bon dëkkul fa mu jëm fa mu jógee la dëkk. ah lu tax nga wax loolu. day dul wax ji bon dëkkul fa mu jëm fa mu jógee la dëkk. mais loolu amul sañ-sañ jigéen di wax loolu. waaw. waaw mais lu tax ngeen soxla test bi. waaw aji du génn wax lu leer moom. mais preuve yi aji yor du ko génne. yan la. violeur maître Diouf violeur. non ah loolu leeragul ci leeragul ci nopp sénégalais yi de maître. non loolu leeragul ci nopp sénégalais yi. maître Diouf violeur maître Diouf violeur. déedéet maître. maître il faut ngeen leeral dossier bi il faut ngeen leeral dossier bi parce que Sonko 2024 daa war a nekk président. Maître Diouf violeur maître Diouf violeur. Vous avez vu, je suis très content de dire aux Sénégalais que ce sont des violeurs. Maître Diouf violeur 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 maître Diouf violeur. bilaay doole rek a neex soo ko amee su la neexee romb bombardier rek ngàdd boo ko amee lu la neex waxal ku la neex ku la wax lu la neexul nag joxel ordre arrêté lee li nga yàq Sonko yëpp de xam naa ne bu amoon pouvoir bi nga am kon li yëpp jeex na lu nekk accusé nga ko Sonko maître. Vous avez vu l'accusation la ñamaat loolu lañ ko topp dagg di ñam rek dóoraat waaw dóor bu mujj bi ne comme le médecin sur le certificat médical dit déchirure ancienne de l'hymen ñu ne oui le médecin même a dit que y a pas de viande. mais Sonko dafa war a jël réew mi 2024. non 2024 day gagné de li ma gis nii moom 2024 day gagné. Quelle indignité. Vraiment quelle indignité. En fait man damay def vidéo bi di ree mais en même temps dama am gàcce am na mag yu yàq carrément image yu mag ci Sénégal yàlla tere ma jugé ay mag à partir de Maître El Hadji Diouf réew mi bëri na ay mag yu mat sëkk bàyyi cim réew. Aujourd'hui j'ai déposé la plainte. C'est une honte pour eux. C'est un mensonge flagrant pour eux. Ils avaient juré sous tous les cieux que Maître Diouf ne déposera jamais de plainte. Quel menteur! Aujourd'hui, le mensonge est là. Aujourd'hui, je les comprends. Ils sont morts de honte. Quelle indignité! Vraiment quelle indignité maître. Le comédien du peuple. C'est drôle et triste en même temps. Mais bon ku dul xalaat ëllëg moom lu la neex defal. surtout jafandu ci loo xam ni xam nga ni leer na la ni lii du dëgg. loolu moom ku dul xalaat suñu loxo borom bii lu la neex defal. waaye bés a ngi ci bis yi te bis boobu du tabaski. ah mais dafa war a leer ci nopp sénégalais mais dara leeragul looloo ñu jaaxal mais daa mel ne Adji Sarr affaire yi daa commencé seen sax mais waa ji ma ngi commencé génn affaire yi nee na vidéo amul de kooku noonu waaw daa mel ne Sonko am na ndam nag wala amul ndam. Sonko am na ndam loolu yàgg na xanaa kay jafandu ak jaay doole rek moo fi nekk waaye ku comprendre que ni xeexoo ak Sonko yàlla ngay xeexal di nga noppalu doo yàq sa doole. loolu lañ ci gis ak koo mënti doon luñ la fonk soo waxalee Sonko lu amul ñëpp bala fa mel ni lu forox li engagé wu jublu Sonko dafa sut suñu jëmm yi leeru yàlla la ku ko xam noppalu Sonko ci boppam mbir mi da koo sut te moom xam na ko moo tax du tiit du raf ku ko bëgg daan dëgg fexeel ba daan ki ko aar te Sonko kenn aaru ko ku dul borom bi ku weddi nag jéemal rek. te danaa leen wax fii Sénégal yow El Hadji Diouf billahi lazi la ilaha illa huwa barkeb alquran lii ma la wax bëccëg mi ngi fi ñëw xale nag buñ ko nee bisa ngi ci bisi day defe ne tabaski la audio bi Adji Sarr def te wax ca wax ju ñaaw ci Maître El Hadji Diouf wax ju ñaaw ci lu mat fukki nit ak juróom wala lu ko jege dégluwaat naa ko tey ji dong fukki nit ak juróom baa lu ko jege ëpp na fukk kenn ku nekk wax na ne moom dafay jaar ak moom ci barab. yow ñii di ma fësal suba ba ngoon jël lu ma yàq rek la ñuy wër ci Adji Sarr ci keneen. waaw day jaar ak moom ci barab Adji Sarr a ko wax na ba tudd ci El Hadji Diouf mi wax ju ñaaw audio boobu nag maa ngi lay jox rendez-vous da nga ko jot maa ngi koy jox rendez-vous Sénégalais yëpp di ngeen ko dégg Adji Sarr ci jëmmi boppam mu waxal boppam ne Ousmane Sonko séqu ma ak moom dara
mbirum yàlla tey sax ñëpp yëg nañ la mooy dëgg ñi continuer di defaan ndaw soos yëpp ay acteurs lañ rek ay xuusma ñàpp ni ko Mandi Mori di waxee su tëgg bi di jeex ñu leen di delluwaat ci seeni booy balaa tëgg bi di jeex nag di nga gis ñu fa nekkoon wëlbati seeni veste bëgg ñëw ànd ak Sonko may woo patriotes yi à plus de vigilance bañ démb su nangoo tey rek ay pexe moo jubul bu kenn nangu kañe yi génn gaal gi nar suux nañ leen bàyyi di réfléchir ak émotion ki saaga Sonko démb ba mu tooy xep war a ñëw tey ne Sonko moo fi gën rek ñëpp jël ko taf seen kaw non patriote dama leen ko ñaan identifiez-les tous à partir de 2024 Sénégal dafa war a set wecc ci wax lu dul dëgg ak ay tuuma lépp luy jikko ju bon dafa war a jóge Sénégal balaa 2027 je pèse bien mes mots le temps nous est compté avant 2027 ça passe ou ça casse. Personne ne peut m'impressionner et personne ne peut m'intimider. kum naqari lu ma neex laay wax ku ma saaga sa ndey wax ji bon dëkkul fa mu jëm fa mu jógee la dëkk. ma El Hadji Diouf seen xol la sedd plainte bi ma koy dugal léegi vous avez vu ils sont venus pour saboter notre plainte. Qu'est-ce qu'il faut ici? Parce qu'ils n'ont pas d'argument. Vous allez faire une déclaration. On demandera l'arrestation et l'emprisonnement de Ousmane Sonko. lii ma def Mamour Diallo ma ko sant te Adji Sarr ki mu doon wax loolu mooy ki gën a màgg ci moom mooy sëriñ bi nga xam ne ci moom la dem ne ko aslamtu nafsi yi muy tiijaan la ci ki mu jëlee wérd kooku la dem wax ko dëgg gi. On demandera l'emprisonnement des menteurs. Ils ont peur aujourd'hui. Il faut les voir. Je vais les déposer. mu ngi ci biir je suis venu depuis 10 heures. bés daal moo ngi ñëw te bés boobu nag du tabaski dafa jot ñu xoolaat suñu bopp am ay modèles yu baax ci société man moom dund ba màgg mel ni maître dee moomu ko gënal wax dëgg yàlla. El Hadji Diouf nag yow yaay ngem bu ne Adji Sarr waxkatu dëgg la lu mu wax dëgg la fenut wallaahi laasim li la waxal bu ñëwee ngir jëmi Serigne Touba bul taxaw fenn ñoo bokk Serigne Touba maag yow bul taxaw fenn naan non li mu wax fii moom du dëgg moom. Mais j'attends, je vais déposer avec vous. Je vais vous demander de m'accompagner. À quelle heure? Tout de suite, attendez. Je voudrais que ces saboteurs-là disparaissent. Maître, le motif de la plainte. Ils sont venus saboter notre dépôt de plainte. Le motif de la plainte, s'il vous plaît. Je vous le dirai quand j'aurai déposé, je vous donnerai la copie. Cheikh Bara dafa nekk dof boo xam ne dinaa ko peinture daa manqué peinture dinaa ko peinture. dinaa ko peinture maanaam. mooy dinaa ko yóbbu ci yoon ti kàcc yi muy kàcc yëpp lépp dina génn incha allah. Ne soyez pas pressés. Le mensonge peut prospérer un temps, mais la vérité finit par triompher. man lan laa def ñii te yoon xam ne dëgg mooy mujj. Aujourd'hui, ils sont venus saboter parce qu'ils avaient juré sous tous les cieux que Mamour Diallo ne déposerait jamais de plainte. Quel mensonge flagrant! yow ñii di ma felal suba ba ngoon jël lu ma yàq rek la ñuy wër ci Adji Sarr ci keneen ba ci sama jabar fen rek. loolu nay wax la roue tourne moo tax àddina lépp looy def rek xamal lan la léegi borom bi sax rokki mi rokkaane lay doxee buñ la fayee nga undu nag daa fekk li nga leble moo xasaw àddina daal jarul yenn yi lan rek nga fi waxalu Sonko ci Adji Sarr met li nga ko lebal rek lañ la fay moo tax loo ci gis yow sax ci biir. te barke alxuraan tudd maa Adji Sarr barke Nabi Moustapha xaw ma Adji Sarr nu mel. Aujourd'hui, je suis venu déposer la plainte de Mamour Diallo contre ce menteur de Sonko. Et ses partisans sont là troublés. Parce que menteurs comme lui, malhonnêtes comme lui, ils sont démasqués aujourd'hui. Et la vérité va triompher. Ils n'ont que l'injure à la bouche. Et comme vous le savez, l'injure c'est l'arme des faibles. L'injure c'est l'arme des faibles, des voyous. L'injure c'est l'arme des faibles et des voyous. cey maître xeetu saaga bu nekk dégg nañ ko ci yow nag nga bàyyi ci xel yow mi di l'homme fort du peuple yow mi ne yaay futur président yow mi nekk top sondage cey boobu Sénégal maara day taali mag daal mat naa bàyyi cim réew naam waaye encore une fois ban mag koor boo gis am na ay nit yoo xam dañ lay wax ni diw ak ay ci lii diw mu mën mais mënam boobu du feeñ ci lan parce que ay caaxaan ak ay li koy distraire li koy yóbbu ci ay caaxaan rek ci la nekk c'est ça le cas de maître El Hadji Diouf. c'est drôle nag mais au fond c'est vraiment triste man moom maître dama ko yërëm waaye yàlla nag du tëj bunt tëj frontière wàccee rideau ay bu ñu amul woon ay nit yu ñeme dëkk bi nekk ci loxo maître ak ay ñooña kon suñu gaal yàqu na waaye alhamdulilah en tout cas yàlla na ma yàlla musal ci yenn gudd fan yi bu nekkee dund boobu fi maître mujjee tey la may jëmale à bon entendeur salut.